aaxira moom laay def noonu hayya alal falaa gis nga ay parole la loolu ñu bàyyi ci xel macha allah mais léegi il faut nga defal ma différence entre noddu waa Makka ak waa Médine waaw noddu Makka mooy xijaas yi ñoom dañuy tudd baat yi ba mu leer ñu soog a indi mélodie comme nan comme allahu akbar allahu akbar baatu seede yi nga dégg mu ne ashhadu an la ilaha illa allah xam nga dafa ne ashhadu an la ilaha illa allah ba mu leer ba pare mu soog a nag teg ci nag mélodie bi loolu di tekki maanaay baat bi zahira gis nga ko ashhadu anna muhammadan rasulullah gis nga ko ñoom mélodie bi maanaam kii bi baat bi mooy leer ba pare ñu soog a indi naxam soog a indi naxam bi ñoom noonu la ñuy def mais bu fekkee ne bayaat yi la nag ñoom dañuy indi baat yi ba pare di boole ko mélodie bi comme ñu ne ashhadu an la ilaha illa allah gis nga ñoom seen nodd noonu la waaw maanaam mélodie bi la ñuy dugalale ci paroles yi ba keroog nodd gi di jaax allahu akbar allahu akbar gis nga laa ilaha illa allah loolu mooy bayaat yi ñoom kii bi mélodie bi dañ koy dugalaale ci voilà mais bu dee Màkka ñoom dañuy tudd alhamdulilah nag moom dafa boole kon xijaas yi ak bayaat yi daf ko muy dam mooy comme bi Abdou bi kii Mouhamadou Habib indi macha allah loolu leer na macha allah am na nag yéen noddu tamit ci yeneen i son lu mel ni siika mooy lan siika maa ngi dese fukki minute allahu akbar allahu akbar loolu siika la ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah mooy siika boo demee boo eggee nag ci hayya alal sala wala hayya ala tey boobu da nga yëkkati hayya ala sala loolu mélodie bu neex la ba siika ci nodd am na corde allahu akbar allahu akbar kooku mooy corde ashhadu an la ilaha illa allah mooy corde waaw mooy corde ashhadu an la ilaha illa allah mooy daaneel nga ne allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah loolu mooy corde macha allah waaw boobu may naa ko xale yi waaw boobu kay